xanaa lii jaaxal na la mu ne ko waaw waaw Fall mu ne ko saa borom ma fi yónnee dama neel Ibra Fall sangam ba Ahmadou Bamba suba tubaab yi dañ koy yóbbu dund bu ñuy wax wéer dama Samba Ndiaye waqi wéer rab bu saay-saay wu bon wu soxot dafa nekk ma Samba Ndiaye xanaa xamoo moo ma taxoon a suux ci géej gi di def leen teeg moom bi fajar jot laa ko rendi sëñ Bamba mu tub sëriñ waaye dong ba mat dong am na ko bu Ibra Fall ba ma tub sëriñ. gis nga xam nga lu tax yor genn la julli genn la bu njëkk ba sax julli yomb rawatina jamono ji yow leer na ne Mamour Ndao su ma doon julli léegi fekk ab ministre ne ma rek dinaa la woo ci kanam bu téléphone bi ne kar donte dama koo def silence dégg mu vibré sama xel génn julli te Cheikh Ibrahima wax na ci gës bu murit ne julli bu xel mu génnee asca borom ñàkk na julli ko am na ñoo xam ne fii la ñuy jullee seen xel dem ca conteneur bu ne Suisse war a ñëw. dëgg la de loolu moom dëgg la. jóge Suisse dem Dubaï maa la ko wax sama ñetti oto war naa ko wàcce ci port bi lépp ci julli gi ñaata dossier laa war a signé sama kër ya may tabax benn julli avant ngay sëlmal rakk bu nekk sa xel dem ci fukki problème nan jox sëñ Bamba sunu bopp te bàyyi jàll. xanaa ko moo tax Cheikh Fall Ndao julli yëpp sa bàmmeel ndax nee na boo kàppalee mooy fii nga jëm ñu ne ko lu gën a wóor sëñ Abdoulaye daal moo ne woon gis na commerce yëpp am pertement ba mu des liggéeyal sëñ Tuubaa maa ngi interpellé tous les mourides nan liggéeyal sëñ Tuubaa luñ julli joxe ko addiya xëy na sax Maam Mor Mbaye bu jullee ba julli ga yàqu mu joxe ko addiya sëñ bi mën na koo defar sax joxaat ñu ko nun amatuñ dara la Cheikh Ibra defoon mooy dëgg nañ Cheikh Ibrahima dignité ci moom la yem personnalité ci moom la yem qualité ci moom la yem sincérité efficacité ak tonalité ci Cheikh Ibrahima waaw tubaab bi dañ ne ko il incarne à sa personne toute la gentillesse la générosité l'élégance l'appréciation signalement très noir de peau taille au-dessus de la moyenne frontaux élargi chevelure crépue et bouchée œil petit et vif arcade sourcilière saillante bouche grande nez épanoui alliance dans les pays marié avec les femmes les plus nobles Baol et de Kayor et de Sine Saloum descendante directe des anciennes familles royales indigènes Guit et Drobé royale indigène Guit et Drobé ce femme se nomma premier Gagne Siri Fall fille de l'ancien Damel di Kayor comme ni ko di deuxième Gana Diop troisième Koumba Thieleman et tous les deux filles du Damel la quatrième Lalaye Sata Fall fille de Samba Laobé tuée à Tivaouane par lieutenant soviétique en 1886 cinquième Benda Fall boobu de Demba Cheikh Ibra mooy affaire bi waaw waaw talaata moom dénkati nañ ko murid ndax mooy bisu murid Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa daa xam ne lu yàqu ci moom lay defaroo aha lu yàqu Cheikh Ibra rek ko mën a def buur yi daan jébblu sax sëñ bi xam ne fees na noog bàkkaar ba julli mënut koo raxas da leen di rafaatale Cheikh Ibra ma lim fi buur yi Bamba jàppe daaw nos na ruuy ñëpp ngi tuub di waaru ma njëkk la limal mbaaxaan ma moomoon yoon wa Bamba ko jox Cheikh Ibra Fall moom yoon wa nar la ko fekk daal di jooy ba xaaju tuubal ko raamal ko maroo di rëcc Cheikh Bamba naan ko mbaaxaan ba ci ron maro waxee keroog fa Jurbel tey tey noo maroo di mbaaxaan naan ko Firaw na sax bu tuubaloon Musaa Kalim kon mu jéggal ko ca baaxlu kalsoom Abdou Xafoor la ko sëriñ bi tuddee ngir xam ni mooy jéggal li ku li abdi foofu Abdoulaye Xaar ma doonaat rakkam ko dellu ko jox Cheikh Ibra Fall jëwén jë